ngeen doon wër information yu fiable gaaw te amal leen njariñ ak si ngeen bokk yi ak Bakhdadvisiontv seen chaîne YouTube bi nga xam ni mooy ànd ak yéen si information générale actualité religion société culture ak lépp lu mën a doon itteel askan wi ngeen di si ànd ak ñu professionnel xam wàllu wi gaaw ngeen abonné ci Bakhdadvisiontv da ngeen di activer cloche bi rek ngeen connecté ba faw di am actualité si nu mu gën a gaaw te wóor Bakhdadvisiontv ànd ak yéen si information si yeneen anam. هجر الجميع
biim réew Bamba ko moom réew mi Bamba mooy kii ko moom biim réew Bamba ko moom réew mi Bamba mooy kii ko moom